jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañ koy door rek mbir mu doy waar mi dox ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba kii di Abdoulaye Seydou Sow daal dina ci indi ay kàddu ne nag kii di Macky Sall mos na ko woo daal di koy xamal ne ko nag responsable yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci parti bi ñu dippee Benno Bokk Yaakaar dañ ko doon wax rek lu tax rek mu fas yéene jàppale candidature kii di Amadou Ba mi nga xamante ne rek moom lañu tabboon ci élection présidentielle ngir mu jiite boobule parti ba tey rek ki nga xamante ne rek moom mooy Abdoulaye Seydou Sow ba tey rek nee na am na ci ñenn ñoo xamante ne rek ay ex conseiller la ko ci mel ni Omar Sow moom ci jëmi boppam rek daal dinay dëggal rek tànneef bi nga xamante ne rek moom la Macky Sall tànnoon kii di Amadou Ba nekk loon tànneef boo xamante ne rek bu mu bëgg la moom ci jëmi boppam sax moom moo jàppale kii di Bassirou Diomaye Faye ngir mën a daaneel propre candidat am di Amadou Ba di kaddu kii di Omar Sow ginnaaw bi mu nekkee woon nag gan foofu ca émission bi ñu dippee l'invité di Maïmouna Ndour Faye foofu ca 7TV moom ancien ministre bi di Abdoulaye Seydou Sow da dinay yëkkati ay kaddu nag wax rek li xew ci diggante nag ñaari tonoor yi Benno Bokk Yaakaar yi naam sax moom ci jëme boppam rek ci njëlbeen da doon commencé di weddi waaye nag mujj na rek wax ne na président ci jëme boppam rek musul sax xalaat jàppale kii di Amadou Ba ndax moom ci jëme boppam rek ginnaaw ba mu ko woowee nag laaj ko daf ko daal di xam ne woon rek mu nekk ab lundi boo xamante ne rek mos na ko convoqué di wax nag naan ko Amadou Ba est-ce que sax duma ko changé tabaat keneen waaye moom ci jëmi boppam rek moom moo ko daal di wax comme xas na ko daal ba tànn nag continuer ak moom lu mu am rek mu xam ne noonu la nee na nag loolu rek la gisoon ne moom mooy meilleure solution waaye nag moom ci jëmi boppam daal dogal bi nga xamante ne rek nit réew mi jëloon na ko rek moo di ne nag dàq Amadou Ba indaat keneen koo xamante ne rek moom lay àndal ci élection présidentielle yi dogal bu nu mel nag ginnaaw bu mu ko jëlee ba noppi rek ngir investir nag beneen candidat am amul woon lenn loo xamante ne tey jii moom mooy wane ne rek seen défaite bi nga xamante ne rek am na ko ndax Macky Sall ci jëmi boppam ginnaaw bu mu ko consulter laaj nag yeneen dogal yi nga xamante ne rek jël na ko ci tombeek ci bésu àllarba kii di secrétaire exécutif national daal dinay xamle que ne kii di Abdoulaye Seydou Sow ci jëmi boppam rek ca njeextal ga nag daal dinay xam ne kii di Macky Sall convoqué na yeneen responsable nag pour laaj leen rek ndax dañuy jàppale Amadou Ba ci élection présidentielle yi gannaaw bu mu desee ay fan ngir ñu amal boobu lay jongante waaye nag ca début ba ñoom ñëpp rek dañoo waxoon ne waaw waaye kii di Amadou Ba moom ci jëmi boppam rek door nañ ko door yu métti ndax ki ko door di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek daal dinay remporter élection présidentielle yi te kenn jàppale ko rek ku dul Macky Sall di kaddu yi nga xamante ne rek Abdoulaye Seydou Sow daal dina koy xamle ci boobulee émission jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir mun am yeneen i xibaar